jërë ngeen jëf egsi leen ak jàmm fii ci Mawahibou 221 moom Alioune Badara Mboup nekk coordinateur Pastef bu Tivaouane yëkkati ay kàddu jëme ko ci dialogue national wala dialogue politique bi nga xamante ni fan yi réewu Sénégal moo ngi ci woon amoon ci diggante ñi nga xamante ni ñooy membre gouvernement bi waaye kujje ñenn ci kuj de politique bi ak sax société civile ba ci sax ñenn ci nin ko waxee kilifa diine moom Alioune Badara Mboup muy xam ne ni loolee daal nekkul dialogue politique waaye deal politique la maanaam ngir éliminer benn candidat waaye itam ngir lewal li nga xamante ni daal ay intérêt lay doon yu jógee ci ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñoo teg seen i deal ak seen i business waaye moom Alioune Badara Mboup di coordinateur wala ba di coordinateur Pastef Tivaouane di xam ne daal amul benn transparence boo xamante ni am na ci dialogue bi nga xamante ni kii di njiitu réew mi woote na ko ànd ci ak ñenn ci ñi nga xamante ni ay kujjeey politique lañ ba ci société civile ñuy xam ne daal moom Alioune Badara Mboup lii nekkul dialogue waaye deal la ak complot politique jëme ci benn nit moom niñ ko xamee rek dialogue politique bi nga xamante ni fan yi yëpp ñii di askanu Sénégal wala boog ñi nga xamante ni ñoo ko doon amal di ñi ne ci pouvoir ak ñenn ci kujje gi ak société civile ñu pare ba jébbal ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi moom ni mu ko waxee war a def déclaration ni ki fan yi ñuy dëgmal moom président Macky Sall ci lu aju ci li nga xamante ni moom mooy dialogue boobee ba ñenn ñi di xalaat tax ndax moom dina ci déclarer lii di candidature ndax da koy def wala du ko def moom président de la république di xamle nag dialogue boobee bokk na ci leen di tënk mooy éligibilité ki nga xamante ni moo di Karim Wade ak kii di Khalifa Ababacar Sall ci élection 25 février yi war a am ci réewum Sénégal atum 2024 niki noonee ñu gis ñenn ci avocat yi kii di Karim Wade di xamle ni daal ñoom seen candidat bii di Karim Wade ñoom soxlawun li nga xamante ni moom lañ ko defal waaye nekk na koo xamante ni ku éligible la depuis août 2022 moom kii di Karim Meïssa Wade kon Alioune Badara Mboup daal xamle na ni loolee nekkul dialogue waaye deal la ak complot politique jërë ngeen jëf